الله يولع كل بطل المهم من ده نص والمكان ما قال لهم فهم لا انا ما بقول لا يكون عندنا مو بسوا وعطيك قال لهم لك ما فري ما يوم بسوا ما لم بوغل نعم هو قال لي لا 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 ما ده من لا يبره ما yo kay ndiye mo dem won ci jangul bu baax yo kay motax ma bayila nga dem ma dem ma dem mo tekal ma sañu sax nga ñew ah daf su muy wul ba du ko kor jor kor jor mo sañu jor tan ko sama wet dama fay tan ko bu bari ci ter bari fer ah ma fay tan ba ngi defal fa rek ay jangul ha? Gaya ni, kan mulu korang. Kujar. Wow. Jangan ni apa? Cepat. Baik. Kenapa malah? Sering benda percakap. Lunyu wahrek berjun di juni Mei. Malah pak lo. Ah, benda macam ni Mei membana. Mungkin bangir dan bangsa lebes. Ni bisi ini zon pusing. Lah, kamu tengah jangi. Short, fokus short. Man bes rek la sor yo xamé yo xamou sama couleur bes la mais la na té na gëna jeune poussin ah jeune poussin xamou jeune poussin de fa de mo ya mo ne ci baat bi so de mé dé mo ne ci baat bi ah mo ne ci baat bi wa mo gisoko xal bo xolé lolu yu kay yaayé ko jor ñep na ko jor indi ko jor jappal ko jor yalla la ko taxo lolu na na nga dé ma duma sel morom xaro ma ñoo mo wan la auto ye jangé kay la lay wallahi yow non man dama contant ci yow man ma gëna contant ci yow nak bo xamone ni ma contant ci yow yalla ko tu kaja wa xol sa bop ni nga dem ci jangé ñu rafé ci kaw la ci man ci lu mandé kan la mandamay nelaw ta yewo kom do yow kom na ngay nelaw yewo kadja yow nga yi mo ci lu mayoy da yi la yoy ni ñu touté ndax la am football bu lu wala football ma sax bañ may clash lan la leen buma kenn clash bay leen ma def ñu né dédé parce que dina ba yow yaay marque bi fook ñu yow marque bi waaw léji jox ma may ma indi wala ma bañal nak ko fa xataté comme kay ñom dañu bëgg ko leen clash kon lay yow équipe nationale nga bok après bam poste nga fay jouer man ki ak santal est ce ak santal gauche gauche mo la nga sa maye bu jonne ñun ñop mel na ñoon kadja yow wat nga sa yalla mel na do changer mu Kojo, mama ada problem. Kojo, dengan khif, dengan mar, dengan rafle. Kojo, lama dia def gauche, ag droit. Buta ye yang ifi, busu bay yang ife. Kojo, mana mana doy tu sikit. Okay. Walau kalau nginge ife exhibit, dengan mager, nyoma dak, nyoma gana jack, nyoma gana tar. Kon bawa lama nginge exhibit. Bala ngay wuti ci boutique day fekk la nga baye sa biir keur jagout sigul xol xol mo loy melni kuyu gett ni fu na nga tout fa tout ya may def fexé ba ben fièvre ak ben jangoro dou mako indi fi sama keur ki sama ko fi naré indi ma gardu sama bagage delu tok sama keur tout droit, on se voit jamais.